شيخنا التجاني هو شيخي وملاذي وعمدتي الشيخ تجان موي إمامي الشيخ سيد أحمد التجاني شريف ربي إني صدقت كل ولي راعيا قد روى بعين احترامي غير الشيخ سيدي أحمد التجاني هو شيخي واي لخي واي لخي واي لخي واي وملاذي وعمدتي الشيخ تجاني هو إمام ربي إن صدقت كل ولي راعيا قد روى بعين احترامي خير ابن سالم شيخ تجاني هو شيخي وملاذي شيخ تجان شريف موي إمام كصب الشيخ سيدي أحمد التجان نخكد قطب ما غي برومك ولاية شريف شيخ التجان لي تبدي مي شيخ التجان فاعلا مفاعلة تجبوت بيسكو أجني جلت من أواجي تيغو سوبكو فاعلا مفاعلة تجبوت بيسكو أجني جلت من أواجي تيغو سوبكو ndax Cheikh Tidiane ku yor kurusam yàlla day raxas tilimam ba mu set may ko illiina ndegam delluwaat di taariko di kurus ku xas di ko fab soo waree danga xalalab moolu wattul di la fab lee nga lab labaale ko Cheikh Tidiane Chérif xanaa ko sob amu fi Cheikh Tidiane Chérif ku yor kurusam dellu war na xam fu mu jëm tabinaari moo xala am ndem dawul fabaati ko di kurus ku xas ni ko jas soo waree danga xalalab molu wetul di la fab li nga lab labaale ko di kurus ku xas ni ko billahi soo waree molu wetul di la fab li nga talibe Cheikh loxo yi jako di kurus ku xas ni ko fab soo waree molu wetul di la fab li nga lab labaale ko di kurus ku xas ni ko fab soo waree molu wetul di la fab li nga lab labaale ko waaw sëpp sëriñ bu mag ba nga naw doytu jàkk mu far di musulu yàlla ci yow bañ nga alkuwaale ko di kurus ku xas ni ko fab soo waree molu wetul di la fab li nga lab labaale ko waaw sëpp sëriñ bu mag ba nga naw doytu jàkk mu far di la daw far di musulu yàlla ci yow bañ nga alkuwaale ko di kurus ku xas ni ko fab soo waree molu wetul di la fab li nga lab labaale moo yéen yow mi koy bañ di ko ñëw yow mi koy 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 di ko ñëw yow mi koy
falang falang dana ñëw gaawal daw te tuubi yow mi koy bañ a tuddi ko ñëw ak texeer falang falang dana ñëw gaawal daw te tuubi Cheikh Tidiane ku koy bañ a tuddi ko ñëw ak texeer falang falang dana ñëw gaawal daw te tuubi yow mi koy bañ a tuddi ko ñëw ak texeer Cheikh Tidiane ku koy bañ a di ko ñëw ak texeede falang falang dana ñëw gaawal daw te tuub yow mi koy bañ a di ko ñëw texeede ñëw na fi falang falang dana ñëw taliba Cheikh la koy jakaw ku koy bañ a di ko ñëw ak texeede falang falang dana ñëw gaawal daw te tuub ak texeede falang falang waaw sëb sëriñ bu mbakk ba nga naw doytu caag mu far di musul yàlla ci yow bañ nga alagu aadama falang falang dana ñëw waaw moo taxit ku war kurusam def na ay ba foof ak tuyaaba joo mën a am doonu tax ñu faalala waaw falang falang def la nii Cheikh Tidiane Chérif du maroom Cheikh Tidiane Chérif Faatimi yu wax na ni moo martabaam ba seen ak texeedi falang falang waaw Cheikh Tidiane wutal ko moroom loolu moo di Faatimi yu wax na ni moo martabaam ba seen texeedi moo yéen Cheikh Tidiane wutal ko moroom loolu moo di réere saloom Faatimi wax na ni moo martabaam ba seen falang falang waaw Chazali yoog Karaki yoog Junaydo Saqat yoog Fudaylu kullu wali seen xalaat Chazali yoog Karaki yoog Junaydo Saqat yoog Fudaylu kullu wali seen sabu Cheikh Tidiane Chazali yoog Karaki yoog Junaydo Saqat yoog Fudaylu kullu wali seen xalaat Karaki yoog Junaydo Saqat yoog Fudaylu kullu wali seen xalaat Yàlla buur bi daal mooy ki ko jox loolu Yàlla buur bi moo ko may ci tabam na ñaanu ko fal ko suuf si asamaan jël mayam tasaare ko moo jaboote xutbu zamaan moo leen may celeer ya ñu naan fal ko suuf si ak asamaan jël mayam tasaare ko yaa kaamilan anwaari wal asraari xud bi yadi gadaa Xalifa Mbay neena Xalifa Mbay si neena yaa kaamilal anwaari wal asraar xud bi yadi gadaa Abakar si neena Cheikhul Khalifa neena طلعت لنا شمس الهدى وصفت الدجى
شيخ تجان آنيهما ننام بعد المرمى وقد باب كرسنا وله الكمال له الجمال مول قدوة الجاه أبكر سنانا أكرم بقطب وعارفين وتاجه مشاقة بالجدار تفلني بدر العلا وفوز المنى أعني بهيمة أحمدا يومي فإذا عزمت بثوره ونفق ذلفاء لتحمدا سوف دنا فسأل المدينة ضربا لعرب أقصدا مسلما لفظون التلفدا صدمه فدخل أخي مسلما متأدبا للتلفدا أخي مسلما أبكر سنانا والروض عند مليلة هناك تقصد ذا الندى فوفاك مليلة هناك تقصد ذا الندى صدمه فدخل أخي مسلما متأدبا للتلفدا أنا ولك سكدك أبكر سنانا بدخل أخي مسلما متأدبا للتلفدا أنا ولك سكدك يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا يا كامل الأنوار والأسرار شيخ تجان يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا شيخ تجان يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي الهدايا خذ بيدي الهدايا كم شيخ تجان يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي الهدايا يا كامل الأنوار والأسرار
شيخ تجاني يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا خذ لي يدا خذ لي يدا بابكر سمال نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد بابكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا دفلني خذ لي يدا خذ لي يدا سيد بابكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ طلب الشيخ لخيجك خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا خذ لي يدا سيد أبو بكر نينا شيخ خذ لي يدا دباغ مالنا مبدلني خذ بيدي باب ترسلنا شيخ خذ لي يدا